dekki nag bu ko defee ndeysaan ci la yàlla di dajale nit ñi yonent bi dajale ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ca mbaaxam gu rëy ga sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu nga xam ne wax nañu la gars yi dinañ daw dem ci aadama parce que yonent bi day nelaw ci benn néegu vitre benn genre verre bu mel ni vitre dafa dekki ba pare mais dafa tëdd di nelaw yàlla ko bàyyi muy nelaw ñu ne fa ci fitna bi yonent yi xam ni lii yal na yàlla atti nit ñi parce que tàngaay yu métti na naaj yu métti na ñu daw seeti aadama ni leen man la ma def ak ya ma yox yëpp taluma ko nga xam ni man yàlla la ma tere woon dama ko def bañ génnee ma wóoruma ba xam loolu baal nañu ko ma dikk naan damay naan yàlla nangam kon dafay mel ni man sawaay xalaatuma ko ñu dem gisi Ibrahim ni leen man kay sañuma ko la ma def ak la ma wax ñu dem ñun leen kon dem leen ca Isa ibn Mariam ñu daw dikk ci Isa ni leen man mi ñu doon tuumaal doomu yàlla ngeen bëgg ma taxaw ma dikk naa yàlla àttel nii loolu kon damay mel ni kuy confirmer li ñu ma doon wax man du man de neen dem leen kenn seeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gars yi ñëw fekk ko nag muy nelaw ci benn néegu verre ñu yeeku ni ko sëriñ bi jógal coow am na de mu ne fojjet jóg taxaw ñu ne ko tàngaay yu metti na yàlla na àtte jaam yi mu jóg ca taar ba ak sañ-sañ ba ak mbaax ga lewet ga ak yërmande ga dox ba ci kanamu borom bi daal di wàccee ñaari bët yu óomam ci suuf daal di koy sujjootal yàlla ni ko sawaay sigil fii ay sujjoot ak ay julli yooyu jeex na fi ni ko sal tuuta laajal ma jox la gaaw laajal ñu jox la te nga ñaan ñu may la wasal tuxta wallaahi mu ni ko ummati damaa bëgg nga jéggal sama xeet am na ñu wax ni yàlla dina ni ko léegi ñi ku daan julli na rukkoo te dem aljana waaye fekk na boobu nee na ay malaaka dem leen képp ku daawul julli xam ngeen ko roof leen ko benn baar bu invisible boo xam ne du mën a sëgg léegi bu ñëwee sujjóot rukkoo leen ku rukkoo dem aljana ñëpp rukkoo waaye ñii ñu bare dañuy daanu ndax duñ ko man ñu daan julli rukkoo siggi dem ñu dajale jullit yëpp ak ñi nga xam ne texe na ñëpp yonent bi ànd ak ñoom ñu ñëw nag kanamu Kawsara léegi nag il faudra que Kawsara nag boo ko traversé léegi yaa ngi aljanna léegi dañu war a traversé Kawsara rek yaa ngi tey nag ñu ngi war a waxtaane nag fu neex fi suñu kër waaw kay fi ñu war a dëkkee ñun waaw bi moom danañ ci sawar foofu la ñu war a waxtaane mooy aljanna insha allah waaye bala ñu dem ci aljanna professeur fokk nga wax ma comme ni nga ma koy waxoon ci jahannama ci war a texe waaw sama mbokk yooyu waaw kay ñu nuyu leen balaa dama bëggoon ñëw ci digg ba waaw sama tante yeeg sama parce que ñoom dañuy bàyyi xel lool waxtaan wi di bàyyi xel professeur Hadj Madiama Fall ku ci mel ni Yacine Diop waaw Adja Yacine Diop waaw kooku moom sama tante la macha allah da ngay bàyyi xel bu baax a baax nga topp ak ku mel ni bu baax ñu nga ca Caaroy ca Cerno Ndiaye Caaroy ko waaw ak ku mel ni Fatou Ndiaye Matabara waaw Fatou Ndiaye Matabara kooku moom sama yaay la sama lépp la wax dëgg yàlla ndeysaan góor gi Matabara mooy borom këram di góor gu baax moo ma tàmmal mbalaanu wasifa est-ce que borom këram moo ma initié ci mbalaanu wasifa est-ce que Matabara Diop macha allah moom delloo ko njukkal day fan day doon farata ak ku ci mel ni Adji Sarr Medou Maam Diop waaw Adji Sarr Medou Maam Diop kooku moom sama mbokku bopp la sama mbokku meen la bàyyi Medou Maam moom yaay la ci sama yaay defe naa su ma juumul waaye mi ngi noonu sama mbokk ba jege la ñoom ñëpp samay soppe la ñu ngi dëkk foofu ca Caaroy ca Cerno Ndiaye ak Maam Fama Fall waaw Aji Fama Fall Maam Fama Fall moom it soxna su baax waa jële wallaay ndeysaan ak Ñanga Fall sama waaw Ñanga Fall kooku sama tante la soxna Ñanga Fall ñu ngi koy ziar bu baax waaw Adja Awa Ñang kooku it sama tante la waaw ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ñangeen ngi ko yàq daa bëgg ceeb ak Fatou Diop Thioune waaw Fatou Diop Thioune waaw kooku sama yaay la moom tamit bu baax la sama wayjur la macha allah ca foofu ci Thierno Ndiaye ak Maguette Badiane Adja Maguette Badiane nag moom kooku moom du ma ko séddoo kenn ak Oumy Ndione waaw Adja Oumy Ndione kooku moom këram la ñu yoroo fa ñu nekk xale fa lañ fowee ndeysaan ba nekk ay mag yaa Oumy Ndione émission tey moom ñii lañ ko may waaw ñii moom jox nañ la ko ñoo ñëw ca Thierno Ndiaye ñoom lañ ko féetaleel fa ma dëkk ca Yëmbal ndeysaan ca quartier gisoo ndeysaan am na ku dëkk côté terrain central waaw Fat Sarr la tudd Fat Sarr waaw mun moment damay dégg bu baax a baax ngeen di tudd Baye Mass Fall ma ne ko Baye Mass mooy papa yi professeur ma ne ko ma ñu jumaay jàkkee Baye Mass Fall xam nañ ko xam Baye Mass bu baax a baax ma ne ko ne xanaa xam ngeen maq doom ba maq doom nga danañ ko xam ku xam Baye Mass xam maq doom bi ndeysaan waaw xam nga moom paaleenu
Ndaat Fall la. ndeysaan moom moo tax foo ko fekk da daan ngi ko fetalam. maq doomam. loolu moo baax ci gone yi ñoom Ibrahima ñi loolu moo baax ci ñoom. wallaay ndeysaan. xam nga Fass Sarr ñu ngi lay nuyu moom day bàyyi xel bu baax da lay topp bu baax a baax. Fass Sarr ziar bu baax foofu la ca Thierno Ndiaye. macha allah dafa ba nga dëkk ca terrain central seen kër ak terrain central ñoo jàkkaarloo. moo nga dëkk ca yëmbal ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. léegi nag ñu war a waxtaanee aljanna. waaye bala ñu ñëw ci aljanna foog nga ñëw ak man ci ki war a texe mujj dundam ak sukuraatam nu muy mel. biir bàmmeel moom ki texe. ak bu dekkee ci biir bàmmeel ba war a dem barzaq. nu mu fay dunde taxawaay bisu penc ak ki nar a texe. ak nu muy duggee àjjana incha allahu taala. macha allah macha allah xam nga xaaj njaga yàlla nee na réussite. mooy nga dee dem aljanna. wallaahi. nee na loolu dong mooy réussite. nee na yu ñuy daree yëpp di ko uti. yàlla nee na amul njëriñ. li ñuy xëccoo yëpp alal nguur doole pal buur yilif diriger oto yi kër yi yàlla ne yi amul dara tekkiwul dara. taxul nga am jàmm boo seetloo. taxul nga am tawfiix taxul nga am dund gu baax. du tere nga feebar du tere ngay tiit du tere ngay jaaxle du tere ngay nekk ci xat-xatu xol. yii yëpp boo ko amee pare du tere yii yëpp di la dal. lii dal ki ñàkk yëpp da lay dal. ki am xaalis yi dal li ñàkk yëpp da koy dal. même sax léeg-léeg mu toog sax moom it yorul dara tey soxla xaalis woo kenn ni ko dama bëgg nga aal ma foofu 50 000. dëgg la de même ki gaare kër gu rafet gi oto bu rafet. léeg-léeg mu toll bëccëg boo xam ne tey day woo nit ni ko dama bëgg nga aal ma nangam. waaw pour te dire que ni kon daani ko soriyaantoowuñu waxuñu bu ko kenn uti ku yàlla xéewalee wërsëg jëlal baax na ku yàlla may milliard ku ko mën a am ko waaye nañ xam ne yàlla nee na réussite mooy nga dem aljanna. moo tax mu ne saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ard samawati wal ardi yaatu na wallaahi uxidat lilladina amanu billahi wa li rasulihi mu ne waay saabixu daw leen yàlla wax loolu de njëkkante ji leen uti leen waaye ñu ne ko yàlla lan mu ne njéggaluk seen boroom wa jannaatin ak aljana boo mu xam ne arduha moo gën a yaatu ka ardi samawaati wal ardi comme asamaan yi ak suuf yi maanaam moo gën a rëy univers bi aljana bi ñu war dem moo gën a rëy moo gën a rëy univers bi léegi il faudra que ma wax nit ki lan mooy univers ba pare pour mu comprendre aljana kon nu mu war a toll kon kër gu nekk nit ku nekk sa kër nu mu war a toll xam léeg-léeg da nga daan dégg ñu naan la Jibril naaw na juróom-ñaar fukki junni at bëgg a traversé wanagu benn waaye bi julli ñaari rakka fajar cër ba mu cay am ba muy xool li yàlla fay muy xool moom Jibril lan la yàlla di fay ñaari rakkaay fajar Jibril dafa déployer laafam yëpp naaw juróom-ñaar fukki junni at ñu ne ko wanagam rek moom naawagoo ko te mënut a jeexal wanag wi xam nga loolu bu ñu la ko waxee doo comprendre te bi man jàppal ni léegi Jibril dafay déplacer vitesse lumière 300 000 kilomètres par seconde imagine toi ça waaye tey univers bi nga nekk nii bu Jibril déplacé wu woon vitesse lumière pendant 15 milliards at du ko traversé 15 milliards d'années laa wax mu koy daw du ko traversé univers bii ñu nekk ah bon waaw muy daw muy naaw moom Jibril 15 milliards d'années bu fekkee dafay déplacé vitesse lumière du tax mu traversé univers bi ñu nekk ñun fi ñu dëkk benn suuf la rek àddina bi ngay dig ñu naan àddina bi ñëpp France nekk ci Allemagne Amérique Russie réew yëpp ko les 5 continents ak géej gi ñuy bombardante ka gerante avions yi di naaw bateau yi di dem lépp benn planète la benn bulu suuf kese la ci la loolu lépp nekk ci benn bulu suuf bu tudd la planète Terre ci la loolu yëpp nekk planète Terre boobu dafa nekk ci benn moom ak yeneeni suuf ni moom ñoo bokk di tawaaf benn jant muy sunu jant bi est-ce que dégg nga yeneeni suuf ni moom ñoo bokk di tawaaf jant bi. ñoo bokk di tawaaf jant bi le problème mooy yeneen i suuf yooyu yëpp ñu gis nañu kenn dëkku ca dafa vide. kon kenn néew fa. kenn néew fa dëkk bu ne wayang la boo demee Mars daf ne wayang kenn nekku fa waaye daa sedd parce que ay moins 50 degré moo fay nekk ak yooyu peut-être équateur bi xaw a tane tuuti mais pôle day sedd de trop. ba pare amul oxygène amul presque activité géologique tuuti la kon nooy amul atmosphère boo fa demee doo nooyi parce que amul oxygène. boo demee Vénus. tàngaay wa fa nekk 1000 degré la 1000 degré moo nekk Vénus ci tàngaay ba pare ak ay pression yoo xam ne c'est des milliers de tonnes maanaam yow boo demoon Vénus pression yi da lay tànc ba nga toll ni xottu almet ba nga toll ni boîtu almet noonu ngay mujj tollu ndax tuuti ndax da lay tànc di la compressé ba nga tuuti ba toll noonu
ba pare boole ko tàngaayu 1000 degré. boo demee Mercure kazalika dafa tàng jër foofu moom tamit parce que fële dina dem moom tamit ay centaine de degré ci tàngaay ba fa nekk ba pare amul oxygène atmosphère bi presque 0 atmosphère la ba pare benn sens du tourner. maanaam côté bëccëg bi dañuy fàng bëccëg bi ba faaw côté guddi gi ni faaw guddi gi ba faaw. est-ce que dégg nga la wax. ok dégg naa la. kon li nekk ci bëccëg bu foofu boo fa nekkee ci côté bëccëg bi. bëccëg ngay am bu sax. dul guddeeti mukk boo nekkee ci côté guddi ngay am bu sax côté bi ci guddi gi nag dafa lëndëm moins 150 degré la mais fi féete jant bi plus 150 degré la. d'accord maanaam fële day sedd ba nga wow kongu doon glace damm fii day tàng ba nga ruy. ñaari place yëpp benn baaxu ci. waaw benn baaxu ci. boo ñëwee nag yow féete ginnaaw muy les planètes gazeuses xam nga loolu mooy les planètes telluriques. loolu la ñuy wax le système solaire interne. mooy représenté mooy Mercure Vénus Terre Mars 4 planètes la mooy les planètes telluriques les planètes telluriques mooy planètes yi nga xam ne suuf la mooy monde yi nga xam ni àddina yi nga xam boo fa demee suuf la comme ñun suñu bus bi. da ngay dox ci suuf si nii mu am suuf ngay tibb suuf sànni suuf. loolu la ñuy wax les planètes telluriques ay xeer la ak ay roches. moom la ñuy wax le système solaire interne maanaam mooy nucléaire après ci ginnaaw nag dafa am benn ceinture yàlla da koo tëj ak ay xeer loolu la ñuy wax la ceinture d'astéroïdes. ginnaaw ceinture d'astéroïdes boobu nag yàlla commencé yeneen planètes yu rëy yooyu nag ay planètes gazeuses la maanaam yooyu boo fa demee ci géej gi rek ngay nekk amul suuf lépp géej la. mais géej gi hydrogène la du ndox hydrogène la. d'accord donc day sedd yu métti ay moins 200 degré moo fay nekk. ba ci Mercure waaye am nga ci au moins 8 planètes ci benn jant bi. léegi nag sunu galaxie jant bi fi mu nekk muy yeneen biddéew yi nga gis yëpp nga xam ne ay jant lañ. milliards yi biddéew yi nga gis yëpp jàppal ni ay jant lañ ñoom tamit benn bu ci nekk am nga yeneen suuf moom it yu lay wër. kon te sunu galaxie bi dong am na plus de 200 milliards d'étoiles plus de 200 milliards biddéew te nit ñi ci àddina bi yëpp 8 milliards lañ. boo jëlee ñu jëkk ñi ñëpp matuñu 10 milliards. boo boolewul ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi yëpp matuñu 50 milliards ba àddunay tukki matuñu 50 milliards ba nit ñu jëkk aadama ba àddunay tukki boo boolee ñëpp. duñu mat 50 milliards. te galaxie bi rek am na plus de 200 milliards de biddéew. maanaam tey jii biddéew ci galaxie bi boo doon séddale nit ñi kenn ku nekk dina am ay milliards yi biddéew. boppam te loolu benn galaxie rek la te y a plus de 500 milliards de galaxies. est-ce que dégg nga ma léegi comprendre nga. léegi bien ba pare nag am na 500 milliards galaxies nga xam ne nit ku nekk ñëpp aadama ba àddunay tukki kenn ku nekk bu la yàlla joxoon ay galaxies galaxies yi du jeex kenn ku nekk boo amee benn galaxie yow di nga dëkk ci yow kese muy sa kër ci aljanna. yow rek da nga am 200 milliards jant bu nekk am juróomi suuf bu nekk sa kër la. léegi foofu boo fa dëkkoon milliards yi at bis bu nekk añee ji suuf bi bu subaa nga ndékkee ji bële doo ko matal. est-ce que dégg nga wax ji ma ngoog te suuf boo ci dem planète boo ci dem la fa nekk bokkut ak dara la nekkoon ca bëgg a jógee dara bokkuñu dara du ñu niroo dara. du ñu niroo tabax du ñu niroo construction du ñu niroo bëccëg du ñu niroo guddi du ñu niroo suuf du ñu niroo ay ndox. ak la nga fay consommer yëpp. ak la nga fay lekk fruits ak lekk fa nekk jotewul dara oril ay ni ya nga fay fekk ak ñële bokkuñu dara. yal nañu yàlla may àjjana. ba ngoog yal nañu yàlla may àjjana. noonu nag aljana boobu nag la ñu yàlla ne saabixu daw leen uti ji ko. wallaay ndeysaan. jéggaluk seen borom wajjaanaati ak àjjana boo xam ne arduha ka ardi samawaati wal ardi. waaw uxidat moom de dencal nañ ko ñan ñi nga xam ne allazina amana gëm nañu yàlla wa rasulihi ak yonent bi. zalik mu ne lii fadlillahi mooy xéewal gi yàlla defal bépp nit bu mu bëggal xéewal. yu'ti man yashaa'u wa lahu zul fadlil azim kon. loolu mooy li ñu yàlla woo. aljana boobu la yàlla ni xëccoo ko nit jaam bi nga xam ne yàlla dimbali na ko suturaay na ko mu ñabi ci àddinaam ba ëllëg mu mën a am aljana boobu. te yàlla ne ko yàlla yombal jaam yépp bi jaahi Seydina Muhammad jullit yi ci Sénégal ak chrétiens yi ci Sénégal. ñëpp yàlla leen yàlla yombalal aljana. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla bu kenn dugg safara. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla bu benn Sénégalais dugg jahannam. amiin yàlla Sénégalais yëpp dem aljanna sans problème te yàlla du leen laaj dara du leen poser benn question. amiin yaa rabbal aalamiin. ndax ay nit ñu baax rek a fi nekk. ay nit ñu baax rek ñoo dëkkee Sénégal. bu ko defee aljanna boobu nag yàlla neen na ngeen ko uti. léegi ki yàlla dimbalee mu góorgóorlu ci jaamu yàlla am ci àddinaam ñabi ba mucc ci bokkaale mucc ci
li nga xamante ni si xëy na mooy bàkkaaru lor nit ndax yi ci des jaaxalul yàlla waaye yi ngay def nit nag moom bu yàlla doon jaaxle donte ne yàlla mën na ko fay donte ne yàlla mën naa laa amel àq yow man xëy na taxaw yàlla fayal ma la dafay am waaye nag mooy bi nga xam ni moo xaw a am tuuti risque parce que boobu da nga dikk yàlla ne ah jii kat sa moroom nit nga ko tooñ yaa ngi koy fayanteeg moom te foofu du ñu taxaw mu ko mën naa la njagal li ma defoon fay ma laa lay wax. waaw dëgg parce que wóorut. dëgg wóorut. xam nga fekk ma jam Fall yëgul tinul. waaw nga dem ci Ibrahima ne ko njaga sa ne ko ma jam Fall. wallaay wax na nangam ak nangam ak nangam. wallaay te yëgul te ma jama yëgul. yëgul soxla àq boobu. léegi Ibrahima jàppal àq boobu. wallaahi. een boobu mu jàppal ko ma jama Fall. ak bëri ci Sénégal te yëgul li xew. ak bëri ci Sénégal. waaw ñëw rek. sos ay sos wax say wax ni ko ma jama Fall wax na nangam teew moo wax nangam te ma jama yëgul li xew wallaahi te xam nga lu tax loolu dangereux mooy léeg-léeg fenkat boobu day jël lu benn dëgg bu waa ji xam ci man mu déformé ko fen ci jox ko nga wax joxoo ko da koy gëm danaan dëgg la voilà est-ce que nañ bàyyi xel bu baax loolu man ngir yàlla gis nga fenkat du ñëw rek inventé fen yi de toute pièce bariwul kooku dof la kooku du fenkat kooku dof la xam ne di ko rek sos daan ne waa ji de nee na yow dëmm nga kooku dof la dëgg la waaye fenkat dafay bàyyi ba dégg ma jama Fall wax benn wax ni njaga dem bu bëm mi sawaay moom nangam wax boobu feeñam mu daal di ciy dikk ni la keroog la bi mu toogee nee na sama wax na ci lu nekk nee na sax yow nangam dolli ci yeneen billaahi wallaahi est-ce que gis nga parce que comme dégg nga ma ne njaga bu bëm mi ñaaw na léegi su ma nee ba ma koy wax yow loolu rek ci jot ma ne pourtant de la mu wax sax du sax dafa ne sax yow sax mbub mi sax da nga koo sàcc te sax nee na bëri ki démboo njaay jàpp lu ko neex la ko ciy dolli maa la ko wax yow léegi da ngay gobe lépp parce que am nga benn portion boo xam ne dëgg la boo xam nga jaaree moo tax nañu bàyyi xel loolu ki lay wax dëgg lu mel ni dëgg loo xam loo yaakaar ni gëm nga ko jàppal ni li ci ëpp 95% day fen billaahi ku yàq la rek mais day mel ni sa xarit day mel ni ku la sopp day mel ni ku la bëgg fekk kuy jaxasee doomu aadama la moo tax toujours na nga teey te luñ la mën a wax ci nit ki déglul nit kooko ba pare d'abord bul ko noonu mukk te xamuloo ci lu la leer bul ko bañ te xamuloo ci amoo ci benn preuve gis nga tubaab boo rayoon nit publiquement ñu gis ko dañ lay woo laaj la ni la est-ce que yaa ko rey nga ni maa ko rey ñun la lu tax nga rey ko nga expliqué lu tax ñu jàpp rek yóbbu tëj dañ lay jugé taxawal la ni la yaa rey waa ji donte ni gis nañ image nga rey ko dinañ la laaj lu tax nga expliqué au moins nga expliqué moo tax nit bala nga koo noonu laaj ko mu expliqué surtout boo yaakaaree boo soupçonné ni kii lii la ma def wala lii la ma wax wala nit dikk na wax la ci moom lii la ma def wala lii la ma wax ba tax nga soupçonné ko bul ragal bu fekkee ni yow li ngay wane ci fulla ak dëgg la woo ko mu ñëw nga ne ko dañ maa wax ni ma yow nangam nga wax ak def dama bëggoon xam lu xew bu ko ragal rawatina nag ci kilifa surtout kilifa yi surtout sëriñ si surtout sëriñ si surtout sunu sëriñ si nañu bàyyi xel loolu bu baax ndax bari na lool kuy liibi ci sa wet te day yàq sa digganteeg ay nit parce que day jàpp ni ñooña bu ñu àndeek yow moom palaasam du wér ci yow wallaahi mu bëgg leen a puus mu bëgg leen a puus nañu bàyyi xel ngir yàlla loolu bare na ku dikk di la wax rek dafa jàpp ni boo jàppook ñële moom palaasam day wàññeeku moo tax lu yàq sa diggante ak ñooñu rek lay bëgg dëgg la de parce que malheureusement noonu la ñuy xalaate xëy na sax lii di waxtaan bi mais da nga ubbi brèche bu am solo moo tax ma xaw ci dugg nii tuuti bu ko defee loolu laaj naa ci yem ci loolu rek ñu continuer suñu débat dañ ci mës a def waxtaan spécial ci xeeti yàqin yooyu nga xam ne nit yu seytaane yi dañ koy def léegi nag aljana boobu nit ki dund ci loolu ba war a génn àddina xaaj njaga yàlla nag yabal malaaka yu ñu war a jël si nafsam wala jël si ruuxam wallaahi ndeysaan moom la allazina yatawaffaahum mal malaaikatu tayyibiina malaaikatu tayyibiina mooy ñi nga xam ne bu ñu dikkee dañuy nocc ci sa ruux dañ koy mocc do ko rocc dañ koy mocc ñenn yi dañuy wax ne dinañ la jox benn pomme bu jógee aljana nga lekk ko ñenn yi dinañ la jox ndoxum salsabil nga naan ko boo ko lekkee mooy tax bu ruux gi di dañ doo sentir douleur moo tax yàlla ñi nga xamante ni si malaaka yi dikk nañ di nocc seen nafs seen ruux wa yàquloo ni ñu wax ni leen salaamun aleykum ay waay yéen day jàmm ak mucc yàlla na nekk ci yéen udxuloo dugg leen waay ci àjjana ji maanaam fi ñu tëdd di waaji dee lañ lay wan sa kër ci aljana xam nga keroog maa ngi la koy wax moo tax fi nit ki tëdd di waaji dee la malaaka yi di ko wan ko këram aljana ni ko sëñ na sa xel dal yow day ndax li nga doon def ci àddina ñun xam nañ ko ñoo àndoon ak yow tey jii nag sa këru saxuwaay mi ngi ne la fii ngay ñibbisi fas yéeneel dugg si fii bu ko defee moom nit ki day yàkkamti dee ba di egg foofu loo mën a wax gisatu ko yéen ñi taxaw ci wetam naan nañ ko faj ak yóbbu hôpital soxla wu leen sax ngeen dégg seen li ngeen di wax yéen
léeg-léeg nga dégg ñu ne diw bi muy génn àddina da doon reetaan naan xoolal malaaka yi wala mu ne xoolal sëriñ diw xoolal sëriñ Babacar Si mi ngi nii di ma jël si xoolal Mawlaa xam nga da nga koy gis lu bare xam naa ci yu bare ñoo xam da nga gis mun la xoolal sëriñ Ba di ree kii waaja dee naan xoolal sëriñ Babacar Si mi ngi nii di ma jël si xoolal Alaaji Abdou ngi nii di ñëw mi ngi nii di ñëw xoolal malaayika yi ñi ngi nii di reetaan ba dog wallaahi man sama papa doon wax naan kër gi ñu may wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom sama papa bi muy bëgg a génn àdduna te bis boobu la génn àdduna wallaahi gis nga àllarba jooju la génn àdduna wallaahi di ree bu ñoo ko loolee tax mu ni man ko kër gi ñu ma wan ni maa ko moom laa gëmul ni maa ko moom wallaahi yow fi ban kër mu ne kër gi kay mi ngi ni may gis wallaahi waaye ñun mënuñu ko gis wallaahi ci àllarba jooju la génn àdduna wallaahi léegi nag loolu ku jàpp dof ba jàpp ni hallucination la doo nga nit dañ ko wan jaxaratan li war a am këram yàgg na lu am lu mel noonu du ay hallucination du seytaane du jinne ki bëgg a weddi nag boo ko neexee yaa xam tu es libre nit moom bu bëggee weddi kenn mënu ci moom dara waaye am nañ ci ay preuve certitude lu dul jeex man gis naa ko lu dul jeex ko xam day war a génn àjjana di wax yi muy gis di ko expliquer di ree di bég ba dog wallaahi ni laa ilaha illa allah laa dem ak moom ruuxam dem loolu seytaan da koo mën loolu hallucination dina ko def mënu ko mukk ku mu neex nga dof loolu sa bopp kenn mënu ci dara waaye ku bëgg a doon nit di nga doon nit am na loo xam ne boo ko xam ne lii lu jëme ci nit ci texe la mooy li nga xam ni mooy diine ak jaamu yàlla ak teg ko ci tasawuf baarakallahu bu ko defee nag ba jeganoon la yàlla di ñëwee malaaka yi ñëw jël si waa jooju du nga ñëwee ni nocc ruux ga dindi ko du yëg dara yaram wa sedd guy mu mel wu xaw a gën a gudd tuuti waxoon naa fi ci benn waxtaan ni pour ñu xam présence ruux gi scientifique yi d'après ay tests yu ñu def gis nañ ni nit bu génnee àddina dafay am benn poids bi day perdre 30 grammes wala 29 grammes entre 29-30 grammes gis nañ da koy perdre ci poids bi ñu jàpp ni xëy na poids boobu 29 grammes 30 grammes yooyu mooy ruux gi waaye gis nañ tamit dafay am benn augmentation de 30 degrés maanaam day am benn tàngaayu 30 degrés buy am ci biir environnement bi mu nekk parce que jëmm ruux gi bi mu génnee la bu ko defee moom ki génn ñi nga xam ne def nañ li ñuy wax expérience de mort imminente mooy nit ñoo xam ni demoon nañ bañ jàpp ni dee nañu ñu dellu si waat loolu dafay faral di am ay nit yoo xam ne dem nañ ba jàpp ni boo gisee seen témoignage ñoom ñëpp li ñu lay wax da ngay xam ne aljanna la lu ci baree bare boobu dañ lay wax ni gis nañ daal te fi li ci gën a yéeme mooy fi mu tëdd noonu la naan la man gis naa ma taxaw nii gis sama jëmm tëdd ma gis médecins yi taxaw wax médecins yi ak ña fa nekkoon lañ doon wax waaye wax lañ doon wax ci seen xel mu wax leen ko ba wax leen benn pièce benn objet bu nekkoon ci suufu taabal ji boo xam ne ñoom gisuñu ko waa ji tëdd ñu jàpp ni dee na bi sax mu dellu si moo leen ko wax ñu seet ci suufu taabal ji gis fa la mu wax ñamu leen wax ne loolu nga nekkoon sa xel effectivement looloo nekkoon ci seen xel ça veut dire que parce que ruux bu génnee ci jëmm day dégg xol ruux bu génnee ci jëmm day xam yow kiy dund li ngay xalaat ak li ngay wax ci sa xel da koy xam li ngeen di ci sote waaye yéen ñi taxaw fii daf leen di dégg waaye ña ñekk ndarit daf leen di dégg te mën naa dégloondoo ay junniy nit en même instant di déggandoo ñëpp di xam lépp di xamandoo lépp di déggandoo xam nga dégg bu juróomi nit dee coowaloo yow déggatoo kenn wala boo kenn ngay dégg coow rek ngay dégg fii nag da ngay dégg ñëpp dégg junniy nit nga dégg ñëpp di wax ku ne di wax nga déggandoo ñëpp nit am na capacité boobu la ilaha illallah waaye il faudra que ñu libéré ko te bis bu nit deewee nag dafay mel ni ku ñu libéré day mel ni ku ñu tekki day mel ni ku doon nelaw ñu yeela ni la jógal nga ne xefet jóg gis nekk ci réalité bi fekk yaa ngi doon nelaw ki dee noonu lay mel ki dee day mel ni ku doon nelaw ñu yee ko bu sa wax ne bu xet ci ngay soog a gis nag la vraie réalité dëgg existence kon maa ngi doog a dégg li tax sëriñ Cheikh nii ñëpp dañuy nelaw mais ku dee yeewu wallahi mu ngi noonu dëgg la wallahi ci lii dund gi ñu dund ay nelaw la ndax dañ laa tëj njaga dañ laa sakk dafa mel ni dañ laa sol ci ab saaku takk saaku bi bënn ci ñaari tur yu ndaw nga koy gisee bënn ci tuuti ngay dégg tuuti di gis tuuti sa bakkan ñu bënn benn bakkan rek lañ bënn ci turu bu sew nga xam ne tuutee la mën a xeeñ maanaam su ma la joxe exemple boobu sa jëmm noonu la mel ci noonu la dencee sa ruux waaye bu ñu nee tekket saaku bi na nga ne bu xeet génn nooyi ngelaw li xam odeur yi gis nit ñi est-ce que comprendre nga aji dee noonu la mel bis bu nit deewee dafay mel ni ku ñu libéré ku ñu tekki ku ñu firi ku ñu bu génnee ci saaku bu ñu ko soloon ndax sa jëmm ji ab saaku bu ñu la sol la
bu ñu sol sa ruux da koo tëj ñu limité ko moo tax nga am une activité cérébrale de 14%. Une activité cérébrale mooy le nombre de neurones fonctionnels yi nga xam moo nekk nekk ci milliards yi nga xam ne ñoo nekk ci sa cerveau dañuy wax 100 milliards 500 milliards ñi di wax 200 milliards de neurones yi ñuy estimé ci cerveau wu nit. neurones yooyu yëpp 14% kese téeméer bu nekk 14 ñoo ciy dox 96 yi ci des yëpp dañu ne tekk doxuñu parce que yooyu yëpp bu doxoon maanaam pour sa ruux lépp fonctionnel lay doon te boo demee aljana nag noonu ngay mel yëpp ay dox. lépp porte doxee fii. fii nag lépp mënu fa doxee bu fi doxoon da ngay ëpp nit waxuma lépp dox waaye 14 yi bu ñu ci tolli woon 2 nga nekk 16% rek da ngay génn ci cadre bi nit ñi génn. cadre bi nit ñi nekk dootoo ci nekk da ngay nekk koo xam da ngay dégg yu nit ñi mënut a dégg da ngay gis yu nit ñi mënut a gis da ngay xam yu nit ñi mënut a xam da ngay yu bare na ko xam mën ngay toog nii di dégg ñi ci toog fële seen battement de cœur yi fi nga toog nii ko koy dégg seen xol yi naan tëf dégg seen mbàq yi bruit bi muy def. la ilaha illallah. dégg seen deret yi ni muy doxee ci seen biir yaram yi nga koy dégg. xam nga loolu dafa garaaw. dafa garaaw loolu kay. voilà te waxuma la nga def 100% waaye nga defoon 16% rek nga dolli ci 2%. dauphin bi nga xam ne dafa am 19% muy jën boobu ñuy wax le dauphin. moom tey jii moom bu lay xool nii du gis sa jëmm ji nii waaye li ci biir lépp la gis. waaw day gis ci biir deret yeeg xol beeg poumon yeeg xëtër yi da koy gis ni muy dox ni deret yi doxee ni xol biy tëf-tëfee da koy gis. moo tax boo tiitee day gis sa xol bi ni mu naan tëf da koy xam. moom dauphin di ko gis jën boobu noonu bu ñu sànnee ndox li ci biir géej. ci biir piscine yooyu yow boo ragalee day gis ni daf lay approché ndànk parce que xam nañ da ngaa tiit parce que mi ngi gis sa biir yaram bi mi ngi gis sa circulation sanguine mi ngi gis sa cœur bi ni muy battre jigéenu wérul jigéen yu nekk en état te biir bi jógul deful dara bu duggee dauphin bu ko gisee da koy gis doom ji lay gis. fœtus bi ci boppam fœtus bi da koy gis xam ni kii dafay ëmb da koy approché ndànk da koy bañ a gaañ. parce que tout simplement am na 19%. boo sànnee benn pièce ci biir géej gi benn dërëm à 500 mètres. da koy gis da koy dégg vibration bu ndaw bi muy def ne potox day agsi ci moom day bu ko déggee day mën a mesurer distance bi fii ak foofu ñaata la day xam pièce bi wadd nu mu toll taille bi ak masse bi lépp daf koy xam ci rek vibration bu ndaw bi muy émettre boo xam ne yow mënoo ko sax sentir yow ba koy dégg. mënoo koo gis parce que tout simplement am na 19 pour ak yeneen sens yu garaaw a garaaw yu mu am yow parce que tout simplement am na 19%. imagine toi nag nga am 50%. kon day jéggi day wax te boo demee aljana dañ lay jox 100% une capacité cérébrale fonctionnelle merveilleuse moo tax nag jëmm ji kon dañ laa tëj kaso moo tax àdduna kasoog jullit. dégg nga yonte bi li ma la wax. kasoog jullit kaso googu du kasoog nii rek ci tëju kaso parce que sa àddina amoo droit li waaye kaso la parce que sax li nekk ci yow. dañ la war a xam yëpp xamoo ko. li nga war a dégg goo ko. li nga xam. munoo koo gis li nga dégg munoo koo yëg maanaam li ne ci yow munoo koo jariñoo. waaw loolu de moo raw kaso. li ne ci yow da ngaa am lu baree waaye dañ koo sakk lépp tëj ko sakk buuse trou yëpp ba nga bàyyi ñaari trou yu ndaw nga koy gisee di ko déggee noonu la mel. léegi nag nit ki bu ñu buqee ruuxam noonu lay mel jëmee ko barzaq mooy frontière boo génnee suñu univers bi jëm ca yeneen univers yi nga xamante ni si. fala mbiri àllaaxira ak aljana ak yooyu nekk aljana ak safara moo jiitu nit am na existé na te boobu suñu alam bi amagul bu ko yàlla di defar suñu univers bi amagul yàlla defal aljana dëkkal ci ñoom ca dëkkal aljana dafa peuplé dafa bari ñu fa dëkk oril ay ni yaa nga fa ay góor nga fa yoo xamante ni si ay booy yu leen di servir ñu nga fa dëkk biir aljana ñoom ñu dëkk biir aljana foofu nit ki bu deewee ñu yóbbu ruux gi nag ca barzaq nag foofu benn espace la boo xam ni ay leer la à l'infini leer yooyu ruux yi génn àdduna ñoo fay dëkk ji soit mu dëkk fa ci fitna wala mu dëkk fa ci musiba am na foo xamante ni si ruux yi nga xam ne ñoo texee di fa la ñuy dem foofu bu ñu fa demee dañ leen di étouffer dañ leen di xëcc dañ leen di xëcc di leen mbugal ñu fay yëg ay lëndëm di leen tànc si seen ruux waaye ñi nga xam ne dañoo texe fañ leen di yóbbu nag aljana lay doon yoo xam ne seen ruux yi dafay flotter ci biir benn géej dafay mel ni leer guy flotter ci biir benn géejug bànneex ndax sa yar jëmm ji bànneex bi du nekk looy xool di ko gis wala looy déglu di ko dégg wala looy xeñtu wala looy ñam wala looy daj ëpp na yooyu. kon ni jën di nekk ci biir ndox. ndox mi ngi mel ne nag ndox moomu tey lépp plaisir la xeetu bànneex ay milliards yi bànneex ñoo nekk ci peppi ndox yi yu bokkut yëpp traversé ndoo jën wi.
maanaam jën wi di yëgandoo milliards de xeetu bànneex yu bokkul mu koy yëgandoo ndax ndox mi ci boppam moo ko koy jam muy traverser yaram wi di jàll. xam nga nit dafa bëri ay vide. maanaam jëmm nit vide la vide bi moo ëpp bu ñu pressé woon nit espace yëpp vide yëpp ñu dindi ko. nit day dem ba toll ni almet. ah bon waay dafa mel ni ak almet nga ëf ko puf ba mu rëy xam nga loo ëf ba mu rëy. ngelaw kese la vide la feesul. nit feesul. soo ko peeralee day delluwaat ni mu meloon. day peel ni mu meloon. nit nag feesul dañ koo gonflé ba mu rëy toll nii rek waaye xott la. moo tax dañ koy traversé les neutrinos particulièrement wax les neutrinos. fi nga nekk nii chaque jour dañuy traversé sa yaram bi di ci dal di traversé di jàll di dem chaque jour ay neutrinos dañ lay traversé taf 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 taf. parce que aw xottu nga da ngaa xotte day mel ni saakub cox xam nga saakub cox booy yëkkati sol ci cox bi noonu bësoo ko sax. xam nga da ngay xam ni dafa transparent. waaye boo ko téewoon bës ko tey dugal ci benn presse mu pressé ko mën naa dem ba tolloog benn dànk. dëgg la waaw dëgg la. nga gis ni te pourtant saako la woon ba yenn saa yi di nga gis ay produits yoo xam ne dañu koy dugal fenn ci benn presse wax dañu koy bës muy ndaw di ndaw ba tuuti ba nekk benn plaque bu dëgër ñu génnee ko teg na le te bi ñu koy indi dafa rëyoon parce que ay vide la loolu mooy vide jëmu nit nag noonu la mel ruuxi gi bu génne nag foofu lay nekk ci barzaq di fa dund nag di flotter di dund ci leer yàlla yi bànneex yooyu ay leer la au lieu de ndox mais ay leer la guy tëmb ci ay leer yoo xam ne leer yi bànneex la moo tax ñoom ñi nekk barzaq ñoom ñi nekk aljanna dañuy mujj naan waaye ñun nañu yem fii waay parce que li ñu nekkee nii moom neex na bu ñu fi nekk fii ay dekki jëm fi ne nag yooyu. dootuñu sawar àjjana soxlaatuñu àjjana parce que ñoom ils sont convaincus que ni lii moo dàq aljana. ndeysaan ñoom loolu la ñuy gëm yow boo nekkee barzaq da ngay gëm ni lii moom moo dàq aljana jëruñu fi nekk dem ay àjjana dañuy sonal rek. mënatuñoo am lu dàq lii. mënatuñoo am lu dàq lii waaw kay loolu la ñuy gëm mënatuñoo am lu dàq lii c'est fini ñun sa waay nañ ñu bàyyi fii rek ñu ñoo noos ñu leen déedéet il faut ngeen dekki. waaw dem aljanna ñu waaye ban aljanna ñu dee aljanna ñun liñ nekk nii sa waay doy na sëkk. ndeysaan. ci loolu ngay dund nag dund gi nag xam nga ko foofu comme temps amul guddeeg bëccëg jant ak fenk ak weer ak at ak weer ak nangam yu kenn xamul yooyu amul. te dund gi amul espace amul temps donc dund gu bizarre la mais xamal ni rek yow nekkoo jëmm juy toog fenn. da nga bàyyi xel loolu. nekkoo jëmm juy am benn commencement am fee limité wu fii nga taam fii la say tànk nekk. commencé woo fenn yemoo fenn. amatoo loxo instant boobu amatoo ay tànk yu soxlaatoo ay bët soxlaatoo ay nopp sa lépp la. ci laalanteeg fortement ci ngay yëge plaisir yi ci ngay dunde lépp. ndax leer yi ngay nekk dafay frotté wu ak yeneen i leer laal bi ñuy laalante noonu caresse boobu. mooy génnee plaisir yu garaaw yi ci nekk. yoo xam ni c'est inexplicable. parce que nit li ñu ko mën a expliquer bariwul parce que nit li mu comprendre bariwul. Ibrahima àjjana neex na. moo tax aljana bu la ko yàlla di expliquer daf benn partie daf lay expliquer li nga xam. mais beneen partie daf naan la loolu mënoo ko comprendre. daf la koy wax. mënoo ko xam am na fu mu la koy wax. wala day naa mazid. am na fa leneen xam nga boo gisee loolu yàlla wax la ko mi xam nga lépp lu ngeen bëgg. ma nga fa. loolu yàlla wax. wala day naa ma ngi ci ñun yàlla. mazid leneen lay firi leneen loolu parce que loolu amul explication boo mën a comprendre mënoo ne ay tool parce que expliqué na la ay tool ba pare. nee na la ay tool ay rivière ndox ay meew ay nangam ay suukar ay wax la lépp li nga xam yëpp yow mu wax la ko. yoo xam ne exemple la rek bokkut ak sax naa rien à voir yi nga xam fii. mun la waaye ak leneen loo xam ne mënoo ko xam. sa capacité àggu fa. moo tax boo gisee mu wax la ko ci surtout Ghaashiya. wujjuhum yawma izin naima li tasxaya raadiya fi jannatin aaliya waaw wujjuhum dana gis kanam yoo xam ni keroog yow ma la xiyaam mooy bu ñu dekkee parce que bu jotu dekk yi jotee ba malaaka bi yuuxu yéen nit ñi jóg leen yéen borom yàpp yu dem yi yéen picc yi tas yéen ñi seey yéen ñi nekk ndox yéen ñi jën wann yow ki gaynde lekk jóg leen yaram yëpp commencé waat ñi fojjet am ñoo xam ne bu ñu nee fojjet jóg taxaw rek benn cortège yu malaaka ñëw na taxaw yow ki nar a texe taxaw ci sa wet da ngay dekk rek gis la ñu taxaw automatiquement ñoom ñoo lay sol yére yéegal la ci benn raf-raf décalogue yow jëm arrache ni la yow amuloo leen loo fi def ñun ñoo àndoon ak yow ci àddina xam nañ la nga fa daan daj ak la nga fa daan muñ
tey nag yaa ngi jëm ci bisub texe tey yaa ngi jëm ci këru saxwaay gi gi dul jeex ànd ak yow yóbbu la automatiquement arash nga toog arash di xaar gaa yi pare parce que comme mënoo dem dugg àjjana te àttewuñu ñeneen ñi ba pare parce que foog ñu xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi ala kulli xaal foog mu régler problème yi mooy ram mu jaam ñi mooy ram mu jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam bu lijjantee ñëpp seen problème ba pare ci li ñu soog a àndee nag dem duggi aljana nag bu ko defee ñooñu dañuy dem arash toog ñoom commencé déjà ñu leen fay fekk di leen berndeel te demaguñu àjjana demaguñu àjjana ña nga ci arash toog waaye arash ga ñu toog sax dañ naan ñun fii moom te ñu ñoo bàyyi ñu yem fii rek xam nga aljana dafa nekk loo xam ne foo dem rek da nga naan soxlaatu la ca des lu dikk da nga naan li ci soxlaawuma leneen soxluwuma leneen ngay wax waaye bu leneen dikkee ngay soog a yëg ni soxluwuma leneen ngay waxaat rek loolu rek ngay jàppoo yow da nga su ma yëgu du ma wax lii waaw bu leneen ñëwee waaw da nga su ma yëgu du ma wax soxluwuma lii bu leneen ñëwee da nga naan noonu léegi nag da ngay gëmaat ni lii ñëwaat lii koy dàq da nga naan soxluwuma leneen ñu indi leneen parce que ma foofu bëccëg yi guddi yi noonu lay demee bu ko defee nag bu ñëpp dajee ba yàlla àtte ba pare ñi war a dem texe ñëpp ñëw taxaw am na ñoo xam ne dinañ tolof yi soog a dem aljanna am na ñoo xam ne dinañ xaw a nekk ci naaj wi ñu fitnaal leen tuuti poñe fii gauche droite gañaxee leen xaw leen a fitnaal tuuti xaw leen a tuccal soog leen a dugal aljanna am ñoo xam ne dañ taxaw ñu posé leen ay questions parce que àtte yi bokkul ku nekk nii leen di àtte am ñoo xam ne ñu leen posé question duñu leen laaj dañuy dugg ñu ko jógal demal aras mu dem toog yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu amiin yaa rabbal aalamiin waaye am na ñoo xam ne foog ñu laaj leen ñu wax ne fa fitna wu tuuti seen fit xaw a dem am ñoo xam ne dinañ tiit ba yaakaar ni am ñoo xam ne dañuy dem ba jub safara ñu sauvé leen am ñoo xam ne dañuy dem ba jub safara ba ñii leen safara ngeen dem ñu sauvé leen ndeysaan parce que xam nga ñi gën a tëlee ramm ñooy njëkk a ramm maanaam ñi gën a néew doole ci ramm mooy wàllu yéeg nit yàlla yi ñooy njëkk a ramm bu ñu paree yonent bi moo leen gën a mën a ramm yonent bi soog a ramm bu yonent bi pare nag yàlla dañuy wax ni mu soog a ramm am na ñu wax ni yàlla nag bépp xol bu gëm yàlla koy ramm mais le problème mooy bala ngaa egg foofu di nga ne ci naaj bi baagante fu ne nga jëm fa fitne bi jàppal bàyyil poñe gauche droite bala ngaa àgg foofu lii dama dox sama góor gi sama rakk papa ji ba mu defee sob betti ba waaw dem hôpital mu xëm ñu koy tëppal ba boo xamee dem hôpital boo ximili ko dañ lay xool ndax yaa ngi sa xel wala déet waaw ñu ne ko góor gi noo tudd mu ne waa may nekk ci àdduna de muy Ablaye Samb laa tuddoon ndeysaan fii nag moom maa ngi seen loxo lu ngeen ma wooyee ma wuyu ma ne ko nekkoon yow ma la xiyaam métti na wallaay ñu ne ko Ablaye Samb nga tudd ba léegi ndax yow ma la xiyaam ndeysaan bu ñu Ablaye Samb wala Njaga Samb ndeysaan Njaga Samb yi wuyu du ñu bare de Njaga Samb bi ñuy wax dong moo naan mooy wuyu waaw ak lu Njaga yi Samb yi bare lu Njaga Samb yi bare parce que foofu dootu ñu la wooyu su turu Njaga Samb wi rek mais dañ ciy boole sa code sa chiffre da nga am chiffre da nga am code xam nga da ngay gis ñun la tur yi ay chiffre lay doon loolu ay chiffre la yoo xam ne sa code la yow d'accord bu ñu ko waxee rek kenn du ko werante kenn ku nekk ci unique nit avant muy judd am na tur waaye tur woowu code la kon ni suñu empreinte yi wuutee noonu la suñu tur yi wuutee ëllëg yomal xiyam nit ki avant bi mu juddoo am na tur ba pare nit waa àddina ñoom ñoo ko war a jox benn turu àddina waaye malaayika ci kaw ñoom xam nañ kii kan la identifié nañ ko par exemple ñun la kii mooy 237B exemple d'accord xam nga da ngay gis dossier boo gis yow sa carte d'identité dafa am numéro si léegi ni carte d'identité yi ñuy tudd Njaga Samb ñëpp bari nañ waaye bu ñu nee Njaga Samb ñu ne déedéet mooy 1 plus xaw ma 1 19 voilà ñu xam ne kon Njaga Samb bii bokkut ak bii Njaga Samb la ñuy wax dossier boo jël dañ ciy épinglé dañ naan dossier 37 kan la ñu ne Modou Ndiaye ñu bind ci Modou Ndiaye mais dossier bi chiffre bi moo mag tur wi d'accord dossier 237 am na ba pare ñu ne pour kan la ñu doon ñu ne pour Modou Ndiaye la ñu soog cee nag ajouté Modou Ndiaye d'accord Ibrahima Famara sa dossier ma ngoog sa dossier donc numéro code boobu la ñuy wax non scientifique moom la ñuy tuddee non scientifique da ngay gis ay objets yu bëri scientifique dañ koy amal ay noo yoo xam ne ay ci ay planètes yi da nga koy gis ñu naan la planète F7b wala nangam MT31 wala M31 par exemple muy Andromède la tudd mais boo demee non scientifique mooy M31 gis nga bu ñu nee Andromède mën nañu imaginer yu bëri mais bu ñu nee M31 ñoo xam ne mooy Andromède mooy suñu voisin bi nga xam ne mooy galaxie bi ñu gën a jege noonu la mel moo tax nag bu boobaa yomal xëyam ku ñu woo nag du am werante ban Njaga Samb la ñuy wax ñu naan déedéet ba dëkk Caaro yeeg ba dëkk mbir kilaan déedéet polémique boobu du ci am wala bu Malikia waaw boobu Malikia ñu naan waa déedéet Malikia kat amoon na beneen Njaga Samb bu fa jaar coow li bari bi waj gu bari jooj du fa am de foofu dañ lay xóob rek ñëpp a xam mu leer nañ mu jeex nag waaw bu yàgg bi ñu dekki nag
bu ko defee ndeysaan ci la yàlla di dajale nit ñi yonent bi dajale ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ca mbaaxam gu rëy ga sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu nga xam ne wax nañu la gars yi dinañ daw dem ci aadama parce que yonent bi day nelaw ci benn néegu vitre benn genre verre bu mel ni vitre dafa dekkee ba pare mais dafa tëdd di nelaw yàlla ko bàyyi muy nelaw ñu ne fa ci fitna bi yonent yi xam ni lii yal na yàlla atti nit ñi parce que tàngaay yu métti na naaj yu métti na ñu daw seeti aadama ni leen man la ma def ak ya ma yox yëpp taluma ko nga xam ni man yàlla la ma tere woon dama ko def bañ génnee ma wóoruma ba xam loolu baal nañu ko ma dikk naan damay naan yàlla nangam kon dafay mel ni man sawaay xalaatuma ko ñu dem gisi Ibrahim ni leen man kay sañuma ko la ma def ak la ma wax ñu dem ñun leen kon dem leen ca Isa ibn Mariam ñu daw dikk ci Isa ni leen man mi ñu doon tuumaal doomu yàlla ngeen bëgg ma taxaw ma dikk naan yàlla attel nii loolu kon damay mel ni kuy confirmer li ñu ma doon wax man du man de neen dem leen kenn seeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gars yi ñëw fekk ko nag muy nelaw ci benn néegu verre ñu yeeku ni ko sëriñ bi jógal coow am na de mu ne fojjet jóg taxaw ñu ne ko tàngaay yu metti na yàlla na àtte jaam yi mu jóg ca taar ba ak sañ-sañ ba ak mbaax ga lewet ga ak yërmande ga dox ba ci kanamu borom bi daal di wàccee ñaari bët yu óomam ci suuf daal di koy sujjootal yàlla ni ko sawaay sigil fii ay sujjoot ak ay julli yooyu jeex na fi ni ko sal tuuta laajal ma jox la gaaw laajal ñu jox la te nga ñaan ñu may la wasal tuxta wallaahi mu ni ko ummati damaa bëgg nga jéggal sama xeet am na ñu wax ni yàlla dina ni ko léegi ku daan julli na rukkoo te dem aljana waaye fekk na boobu nee na ay malaaka dem leen képp ku daawul julli xam ngeen ko roof leen ko benn baar bu invisible boo xam ne du mën a sëgg léegi bu ñëwee sujjóot rukkoo leen ku rukkoo dem aljana ñëpp rukkoo waaye ñii ñu bare dañuy daanu ndax duñ ko man ñu daan julli rukkoo siggi dem ñu dajale jullit yëpp ak ñi nga xam ne texe na ñëpp yonent bi ànd ak ñoom ñu ñëw nag kanamu Kawsara léegi nag il faudra que Kawsara nag boo ko traversé léegi yaa ngi aljanna léegi dañu war a traversé Kawsara rek yaa ngi biir aljanna Kawsara rek moo Kawsara dafa wër aljanna moo dox suñu digganteeg aljanna foofu la yonent bi taxaw nga gis ay milliards yi nit taxaw war a dugg aljanna parce que ñooñu njëkk a dugg aljanna yonent beeg ñooñam yonent bi ni ay ci kon bisimilah gaa yi dugg biir Kawsara xam nga foofu wax nañ fa caabi aljana ki koy tijji borom xam-xam bi jaamukatu yàlla bi ñaankat bi et cetera. indi woon naa ci benn waxtaan. pour bañ a perdre suñu temps foofu. ñu dikk gaa yi léegi nag boo duggee Kawsara xam nga ni nga deewee noonu nga dekkee. maanaam bu la fekkoon nga am 70 ans yooyu nga màgget noonu ngay dekkee ak say liggéey ak say góom ak bu fekkoon sa benn tànk daggoon ak yëpp noonu ngay dekkee. kon Ibrahima baaraamam bi am. liggéey bi waaw liggéey bi da koy dekkiwaale. ak we bi ni mu kii noonu. nu yëpp noonu lay ñëwaale. léegi nag boo ñëwee Kawsara nag fa la mbir yi di changé. léegi boo nee li njëkk def ni nga njëkk def mooy boo gisee Kawsara ak rafetaay beeg ni muy rayonné ak ni muy brillé ak ni muy rab-rabee ak ni muy naj-naje da ngay bëgg naan géej gi lépp loolu ngay bëgg. ñun leen naan leen te ngeen sangu waaye boo duggee naan rek da ngay gis sa jëmm ji danaan soteet day mel lu sotteeku nga am beneen jëmm bu rafet bu njool bu ponkal bu wër. boo xam dafay mesurer 30 mètres. waaye da ngay garder say trait ba ku la xool xam la mais nag da ngay rafet bëgg a gën a rafet óoril ay ni yow ku góor ki ak ku jigéen ki jigéen yi ñooy gën a rafet óoril ay ni jigéen ñi nekkoon fii àdduna bu ñu dekkee ñooy gën a rafet óoril ay ni ci seen leer ñoom la óoril ay ni di tànqe bu ñu naanee génn mais dañuy garder toujours seeni trait nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ni kii kat Faat Njaay la kii kat Awa Gay la est-ce que bu ko defee noonu nag la ñuy duggee nag biir aljanna nag seeni première tànk ci biir suuf ci biir aljanna ngay dëgg say ndëggu dox comme li daloon kii naka laati Enoch muy Idris yonent yàlla Idris li daloon yonent yàlla Idris bi mu nee cëpp biir aljanna teg ñaari tànkam ci suuf si dafa taxaw benn place ni sëm nangootu la avancé ñu yàcc rek ndekete boobu Idris pepp suuf yi mu teg tagg ay tànkam pepp suuf bu ci nekk benn bànneex la bu bokkut ak morom ja mu di ko yëg benn bu ci nekk bànneex xeetu bànneex la bu bokkut ak ba ca des moo tax bu déplacé xeeti pepp suuf yooyu yëpp nag bànneex yooyu di yéeg ci tànk yi mu yéeg ni muy yéegi plaisir yi jëm si ci xol bi nag
Idriss buggul teggi tànkam di ko dagg mu taxaw benn place rek di xoole waaye ngelaw li ni muy dale ci kawam xam maa ngi la neutrinos yi dañuy traversé yaram. neutrinos yi nekk aljana nga tuddee ko neutrinos yi nekk aljana. parce que atmosphère u aljana ak bu àdduna bokkuñu dara. ça n'a absolument rien à voir. waaye particules yi koy traversé ci jëmmam benn bu ci nekk ay milliards de particules la benn bu ci nekk sa xeetu bànneex la bu bokkut ak morom ja. ngelaw li muy noyyi dafay mel ni ay milliards de parfum lay respirer yu neex yoo xam ni da ngay bëgg di noyyi rek dootoo defati dara. xobu garab yi ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi son bi muy génnee nit ak ginne mosu ñoo dégg musique bu neexee noonu ay milliards de parfum moo koy xool muy xool ba fa bëtam yam ay milliards de kilomètres mi gis ay jardins yu vert yu dëll yu sëq yu rafet ay fruits yi ay milliards de xeeti fruits yu bokkul en abondance. Idriss di xool ba si yàgg mu gis ni nag fokk mu jéem a def teggi tànkam bi pour mën a avancer egg ca lee. parce que nag munoo sax waaw boo góorgóorluwul doo mën a àggaat ci bànneex ba léegi foog nga jéem a seqi tànk. dëgg yàlla mu obligé rek seqi tànk rek forcé avancé dox gis génn kër goo xam ne bu ñu bâtiment bu ñu tabax bu rafet la mu ne xaaral ma dugg xool daal di dugg ci biir kër gi gis ay jardin ci biir jardin yi mu gis ci biir kër gi dafa mel ni ci moom jardin bi mu gaayee ci bit ab mbopp lay nirool ci moom léegi ndax jardin bi mu gis ci biir kër gi fleur ya fa nekk picc yu neew ya fay naaw raisin yeeg fraise ya fa nekk Idriss xool ko gis ay escalier yoo xam ne en or la mu gis escalier mais bunt yi vitre la mu ñëw yéeg ci escalier ñëw ba ci vitre yi glissé mu dugg fekk benn lal boo xam ne ñi ngi ko teg lal bi mi nga am benn plat bu am ay fruits ak ay boissons yi nekk ci kaw benn lal mu xool lal bi rafet neex mu làmb ko mu nooy mu yéeg ci kaw lal bu soqeeku jóg ak moom jóg 70 mètres taxaw fa Idriss fëgg ay tànkam toog fa génnatu fa te aljana boobu mu dem du aljana bi dàq. nit boo nekkee biir aljana particules yi jaww ji suuf si asamaan si horizon bi ni muy mel nit mënu la ko expliquer amuloo les mots pour wax ko. parce que beauté boobu c'est époustouflant da ngay gis jant bi parce que amul jant. bëccëg bi du bëccëgu jant mais da ngay xool à l'horizon mu mel ni wurus wuy sotteeku. comme or bu nekk poussière di sotti moom la lay jox ngay gis particules yi gis jardin yi àll naataay bi picc yi naaw chorégraphie yi ñuy def xeeti fruits yi fi am ak odeur fruits yeeg odeur meññitam yi lay dikkal loolu nga koy respirer sa xol bi day bëgg a éclater ndax plaisir ndox ya nga fay gis dex ya nga fay gis boo plongé ci biir dex gi da ngay respirer ci biir parce que foofu dee amu fa mën nga dem foofu jardin yi ngay fekkaat ci biir ndox mi ci biir suuf si dootoo bëgg a génnati ndax tool yi jardin yi nekk ci biir suuf maanaam végétation maritime bi noonu laa la ko mën a tuddale mooy végétation yi nga xam yoo nekk ci biir ndox yaa ngi fay fekkaat yeneen xeeti fruits yoo xam ne fruits yi biir ndox kese la ak ay neexaay yoo xam ne ak yeneen sources yu ball ci biir dex googu ay sources yoo xam ne yeneen xeetu ndox la yu dàq yeneen xeetu meew la dexu yi meew yi di romb comme ni mu la ko waxee ci aaya bi fu ñu toll woon ci parce que yaa ngi woon ci mu ni laa tasmau fiha laagiya wala boog nga ni li saiha radiya fi jannatin aliya wallaahi ay aljana yu kawe parce que aljana yi dañuy superposer ay niveau la waaw mais c'est-à-dire jardin bi ci boppam da ngay nekk fi nga dëkk ci biir aljana dem ay jardin bi da ngay gis jardin bi nekk ci benn haute placé nii mais ci kawam dafay mel ne amaat beneen montagne boo xam beneen jardin la ci kaw mën a gisaat beneen boo xam beneen jardin la yu mel noonu ba pare na nga gis nag ay chute d'eau yu jóge ca kaw di wàcc moo tax mu fiha aynun jaariya fiha aynun jaariya mu am ay sew mu am ay source ay ñaari source fiha aynun jaariya waaw fiha aynun jaariya fiha sururun fiha sururun marfu'a fiha sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a xam nga kaas yooyu akwaabun ay kaas yu ñu leen di servir xam nga di nga gis fi mu la ko wax ni la fayus xaw naa kaxsan waaw fayus xaw naa dinañ gis ñu jox leen ay kaas yoo xamante ni si misaajuha zanzabila composant ba wala boog mélange bi wala misaajuha mooy goût bi voilà goût composant wu kaas yi ñu leen jox foofu kaxsan kaas yi nee na misaajuha ba fa nekk waaw mu ne zanjabilan xam nga mooy gingembre gis nga baat bi moom la tubaab jël zanjabilan mooy gingembre mooy jinjeer wolof it moom la jël jinjeer kaxsan mooy kaas wolof tamit baat boobu la conservé kaas même pourtant même akwaabil kawkab bi waaw olof kopp la wax kopp wax nga dëgg sax kopp kawkab mooy kopp waaw moom olof ni kopp waaw kopp gis nga de moo tax wolof
dafa arabe. trop peut-être nag je ne sais pas c'est compliqué du ma dugg foofu parce que damay bañ mu compliqué foofu xam nga tey jii yooyu composant jinjeer bu ko jàppee jinjeer ji de. bokkut ak bii xam nga bu ñëwee ñoom El Hadj Malick Dieng da nga leen falaa leen di bàyyi ca jinjeer jooja. ñu naan ba seen koll yi fengat moo ko ñoom Oustaz Alioune Diagne ak ñooñu. da nga leen di bàyyi ca jinjeer ja rek man falaa leen di romb dem ca dexi meew jaag. lem ja waaw. bàyyi fa ñoom Oustaz Alioune Diagne ak ñoom El Hadj Malick Dieng ñu ne ca jinjeer ja naan ba seen koll yi fengat rey seen bopp foofu. yàlla mu ne nag bu boobu dañ ko dosé. jinjeer waaye jinjeer ji ndox mi fa lañ ko jëlee aynun jaariya tusamma salsabilan aynun fiiha lañ ko jëlee ci benn source boo xam ne tusamma mu ngi tudd salsabilan mooy benn dex bu tudd salsabil gis nga salsabil ndox boobu ba nga ko gisee day mel ni ndoxum Kawsara bi nga gisoon bay bëgg a xëm du dara day mel ni teenu siyaan da ngay fàtte bële day mel ni teenu siyaan ci yow léegi day mel ni léegi ñu xel ni la kireen léegi lële teenu siyaan la donc du benn. laa ilaha illallah maanaam ndox yooyu allahu akbar ndox yooyu neexaay bi nit mënu ko comprendre mënoo gis ni muy tem-temee dafay mel ni boisson gazeuse parce que jinjeer daf lay xaw a jox loolu tuuti mais dafa am guub mais ni jinjeer comme ni ma la xooyee du jinjeer bii ñoom El Hadj Malick Dieng di rey seen bopp mais jinjeer booba sawaay boo koy naan ça n'a rien à voir ak jinjeer bi nga xam fii ci àddina ñu boo ne nag ndoxu salsabil au lieu que ñu dem root ci robinet ba waaye ndoxum salsabil lañ koy composé defar ko defal ci ay verre yu rafet ay kaas yoo xam ne kaas yi en or lay doon ci lañ leen di xelil gars yi naan ñu toog ci ay divan ay fauteuil yu kawe ñu tegal leen ay tapis yoo xam ni rafetaay bi jéggi na day wa wana maarixu masfuufa wallaahi wana maarixu masfuufa nga ñu tegal leen ay tapis ay coussin ay fauteuil salon xam nga lii bi muy wax ay fauteuil ay coussin boobu ay fauteuil ki cousin amul xewagul wax dëgg la de lii bi muy wàcc boobu ñun xamul lii bi muy wàcc kenn xamul luy fauteuil yu ñu rangé dégg lu ñuy wax de yu ñu rangale comme salon ni ngay defaree sa salon tey léegi yoon bi fan la xamee li moo ne xam ne kon li yàlla ko xamal ngir yàlla yooyu détails yu ndaw yooyu na ci nit ñi di xalaat ndeysaan yàlla mi wax naan ay cousin yu ñu rangale ay moquette yu ñu tëral te bi yonent bi wax loolu yonent bi xamul moquette boobu seen néeg yi xamul lu nga fa nekk amuñu ay lal déedéet ma wax la ñenn ñu nu ñu daan def temps yi jamono yonent bi loolu doon lal yi da ngay jël ay xeer teg ko nii sa biir néeg ba mu jël forme carré nga dem tibb suuf duy ko ci ba mu fees lal ci ay deru gileem yi est-ce que xam nga li ma wax waaw mi ngi mel ni yow nga dem jël brique tabax ci sa biir néeg lu tolloog lal benn range brique mu mel ni lal léegi na nga dem tibb suuf duy ko ci ba mu fees nga maasale ko ba mu maase nga lal ci ay der ñenn ñi looloo nekkoon seeni lal ña fa amoon lal nii boo xam ne bant la bu ñu daaj teg wala lu ñu tabax bariwul woon waaw dëgg la de te ay der rek lañ ci daan teg amuñu woon pajaas amuñu matelas léegi yonent bi di leen wax ay fauteuil yu ñu rangele ay tapis moquette yu ñu déroulé ay nangam parce que aljana la ko gisee yàlla xamal ko mu xam ko waaw noonu la nit ki di nekkee biir aljana xas njaga di fa dund nag dund goo xamante ni si léegi da ngay toog bu bëccëg jotee dañu naan bu guddi ñëw parce que bëccëg bi dafay neex tellement que ba dàq guddi ba dootoo bëgg guddi am parce que tu es convaincu ni guddi bu ñëwee daf ñuy yàqal rek ndax bëccëg bii dara mënut a mel ni moom waaye bu guddi jotee dañ leen xëy waaye bu mu bëccëgati fa la ñuy nekk ci genn noos goo xam ne amul limite wa iza raayta sàmma raayta nahiman wa mulkan kabir yàlla mu ne bu fekkee ne xool nga de loin nee na da ngay gis une délice et une vaste royaume ni nguur gu mag moom ngay am wa mulkan kabir moom la yàlla da ngay am nguur moom ngay am biir aljanna nguur te sa kër da ngay déplacé wu planète ba planète boo dem sa benn kër la beneen planète boo dem sa beneen kër la te am nga ay milliards yi planète nga war sa benn raf-raf boo bëggee déplacé wu moom ngay jël yéeg bu la yóbbu ci planète boobu da nga fay fekk beneen végétation beneen xeetu fruit yeneen xeetu jardin yeneen façon construction yeneen façon oril ay ni yeneen façon culture ça n'a rien à voir ak fi nga jógee boo xëyee boo fa jógee ndékkee reer fa fanaan fa jàll feneen nu ngay fekkaat beneen décor bu changé waat xeetu fruit ya fa am xamuloo ko da ngay xool benn garab plaisir bi ngay am ci xool garab gi da nga ma toog bëgg mën ngaa toog foofu rek jàkkaarloo garab gi di ko xool jëmale déwén parce que dootoo bëggati dara ndax yëg gi nga yëg ay bànneex ci la nit ñi di bànneexu ci air boobu di dund gu neex waaye dañuy am idée wuñu xëy na boo deful ndànk yàlla daf ñuy génnee fii
nit ñi dañuy foog loolu. parce que lii daal ni mu neexee ni mu réyee comme sa way juru li mu wax. man daal kër gi ñu may wan gëw ma ni man maa ko moom. gis nga loolu buñ duggee aljana nag exactement preuve baa ngi noonu loolu la itam dañ naan sa waay xam ngeen ni fii yàlla du ñu fi bàyyi parce que lii c'est trop. léegi nag pour seen xel daal ñoom ci loolu moom waa aljana yàlla day yëkkati dee ci diggante aljana ak safara ba ñëpp gis ko yàlla rey ko yàq dee. appareil bi daan reyaate. ñu dépiécé ko ñu tas ko. ñëpp waa àjjana nag soog a sabaru nag kontaan xam ni ko nag c'est fini jeex na fii dootuñu fi jóg ba faw fi la ñuy sax ba faw ñu nekk fa nag di dund ba mujj gi ñoom ñu mujj naan ñun ñooy yàlla ñoom waa aljanna. yàlla nag ni kon nag sama jaam yi ñu ngi soog a tàmbalee bëgg a bànneexu. soog a commencé après des milliards d'années dañuy dem ba mujj gi dañ naan ñun ñooy yàlla. yàlla ni kon sama jaam yi ñu ngi bëgg a tàmbalee bànneexu waaye chaque jour aljana day changé. du am routine. doo nekk aljana naan lii soof na ma. damaa maar ci lii damaa tàyyeel ci lii déedéet foofu chaque jour day gën a neex chaque jour da ngay gën a bëgg fi nga nekk nii doo bëgg mu changé. xam nga yow fooy maar fooy am routine fooy dem ba stress parce que chaque jour li ma doon répété. da ngay dem ba fi nga nekk ci boppam moo la soof. fii nag moom fi nga nekk yow da nga ciy bëgg kontaan bëggoo mu changé. faf mu changé gën a neex la mu meloon nga ni bu mu changé waat mu changé yow loolu ngay jàpp bu mu changé muy changé di gën a neex. di gën a neex. di gën a neex noonu ngay nekkee jaaxaan ñu leen di tëggal ay musique ay oril ay ni di leen tëggal ay musique ngay gis ñuy taxaw di fecc ñu leen di servir lekk yi boo bëggee dara ni subhanallah ñu indi table yi ñëw glissé tegu lekk yi tegu ci xeetu fruits yi xeetu nag yi ñu lakk xeetu ginaar yi xeetu picc yi ñu lakk façon picc bu nekk yoo xam ak yoo xamul yoo amul ci àddina yoo xam ne yàpp yi neexaay bi ëpp na jégg na day wi da ngay lekk ba bëggatoo xam nga foofu alaaji Malick Dieng da nga koy fekk mu naan saax ca yàpp waat ceeb ba day rey boppam c'est sûr ba ni xaajaaral daal di alhamdulilah loola rangé wu dem boo bëggee déplacé wu yéeg ci sa raf-raf ni subhanallah mu décollé ba mu egg fi nga bëgg jëm mu ne alhamdulilah mu wàcc nga changé kër dem feneen fekk fa beneen musique beneen oril ay ni beneen façon xaas njaga lii mooy aljanna bi nga xam ni il faut que yàlla wane ni moom il est riche il est très riche moom yàlla il est très puissant yàlla pour ñu wan ñu puissance am ak richesse am ci yërmande est-ce que dégg nga ñaari baat yi ki la bëgg a wan sama richesse ak sama puissance ci yërmande xam nga nit bu la bëggee wan richesse am ak puissance am li ci ëpp da lay toroxal maa la ëpp doole jël la yóbbu ca kaso ba tëj la xëcc la génne la nangam dàqal sa liggéey nangam noonu lay wane dooleem mais bu la ko bëggee wan nag ci yërmande yàlla nag da lay bëgg a wan dooleem ak puissance am ci yërmande mooy da lay xéewaleel xam nga nit bu la bëggoon wan dooleem ci yërmande normalement da lay xëcc saa looy fayeeku nga ne ko man koy fukki junni laay fayeeku par weer mu ne léegi 10 milliards a ngi jëlal maa la ko may naa la juróomi sato may naa la 50 oto may naa la 20 kër may naa la nangam jet privé bi yaa ko moom kooku mi ngi lay wan puissance am ci yërmande ci mbaax yàlla nag daf ñuy wan puissance am ci mbaax ak kàttanam ak yërmandeem ci mbaax kenn du yàlla moo tax daf ñuy defal aljanna boo xam ne dafay dépasser suñu imagination wala day naa ma nga ci ñun yàlla masjidun leneen am na fa nag yeneen xeeti bànneex ak yeneen xeeti plaisir yoo xam ne amul explication ndax amul ci àddina loo mën ne comme nangam moo tax loolu yàlla mënu si yàlla lay doon leneen waaw mos xam lay doon mu ne am na sax leneen sax loo xam ne xamu leen ko nag ma nga fa parce que loolu amul explication parce que yi nga mën a comprendre yàlla na la ay tool parce que mooy li nga mën a xam am nga exemple bi ay ginaar ay oto ay wurus ay jama yooyu ngay jàpp waaye boo demee yeneen météo ya nga fay fekk ñooy gën a rafet jama ak wurus dañuy mel ni ci yow ay bant yooyu ko gën a rafet milliards de fois fekk fa yeneen xeetu bànneex ak plaisir yoo mënul comprendre loolu la nit di dund aljana pendant des milliards et des milliards de siècles sans arrêt te du doyal mukk xaaj njagal le temps s'arrête donc kon nag mi ngi noonu àlla macha allah am nañu mbégte yow Oustaz dundandoog yow àjjana